yàgg ñu lancé liggéey bu jëm ci bus rapide transit ca Guédiawaye lay amee ci teewaayu njiitu réew mi ndongoka dina nekk ci buumu jokko bi ci biir xibaar yi. ñaar ñu amay gaañu-gaañu yu métti ci attaque bu xotal bakkanu Abdoulaye Diatta démb la woon ca Mulomp ca Casamance kenn ku ci mucc mu ngi ca l'hôpital régional bu Ziguinchor Pascal Faye lay wuyoo responsable hôpital bi ne bakkanam nekkatul ci xottu gerte tout tànk yu amee laago faw ñu leen di bàyyi xel ba ñuy mën a jàng yi l'école ko si depp moom la bëgg ndax dafa jàpp ni yooyu la tout tànk faw jox leen seeni chance ñaareelu pàcc xibaar tàggat yaram en classe yéene kay Modou Mohamed Ndiaye asalaamaaleykum. ci technique bi Abdou Thiam dañu wutali Guédiawaye ca bayal bu jàkkaarloog préfecture bu foofee ñu nuyu foofee suñu ndaw ndongo ka maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Seydou. alors lii di liggéey bu jëm ci BRT di bus rapide transport du yàgg ñu lancé travaux ya ñu fay sax xaar njiitu réew mi ci jamono jilee lan la fa mën a jàpp ci ay gan wala nit yu fa ne. moom Macky Sall 17 heures nag lañu ko fay xaaral ni ci la ñuy wax ni ci la war a agsi waaye jàppal ne fii ci esplanade bu maire bu Guédiawaye jàppal ne nag ci bokk na li ñuy xaar Macky Sall mooy wàllu ko indemnisation yi ndaxte projet bi du BRT jàppal ni junni ak ñetti téeméer ci ay doomi aadama mooy ñi mu jot a laal fii ci Guédiawaye bu dee nag ci département bu Ndakaaru ak bu Guédiawaye boo xaymaa ñaari lim yi day ëpp ñaari junni di dem waaye jàppal tamit mbooloo mi takku mu ngi fi ndax waa Guédiawaye askan wi daal dinañuy génn ñoom ñëpp ngir daal de ñëw teewe ci gile ndaje ñu war a jàpp ni nag tamit bu ñu waxee ni mobilisation am na lii di wàllu ko pancarte yi maanaam fës na fi loolu ak tamit banderole yi. pancarte yooyu lu ci bind ndax pancarte yoo xam ne daam ñu ci nakarlu wala daam ñoo xam ne ci àndul xëy na. ci laa doon jëm léegi. pancarte yi jàppal ni daanaka ñoom lépp jaar la yoon seen ko mbégte la ñuy daal di biral jëmale ko ci njiitu réew mi ndaxte ñi nga xamante ni ñoom ñooy responsable politique yi la ku ci mel ne Aliou Sall moom ay ñoñam ci pancarte ñu yor liñ ciy bind mooy Aliou Sall dong Aliou Sall kese bu dee Lat Diop moom ay pancarte ay ñoñam liñ ci bind Macky Sall l'homme de l'émergence ak Lat Diop def na tamit keneen kii di Omar Sané moom nag amaana yu ci bëri duñ ko xam moom mooy directeur de l'agriculture moom it ay ñoñam ñu ngi fi yori seeni pancarte ngir daal di bokk ci xew mi bañ a wuute ndaje mi nu mel Seydou Nourou Ba. ñeneen tamit amay pancarte xëy na bind ci leneen wala mu fa. waaw loolu nag nemmeeku ñu ko fi mooy wàllu ko ñi nga xamante ne ñoom la ñu doon xaar ci projet bi. amaana gisaguñ ko loolu nag nemmeekuñ ko fi maanaam daal wàllu mobilisation politique la ñu ci gën a xaw a nduru seen nooru. mu ngoog jaajëf nangu kaa kon xam naa ci kanam dinañ ci amaat yeneen ni xibaar jëm ci lancement maanaam tàmbale liggéey boobu jëm ci BRT di bus rapide transit liggéey boobu sax. bu pare lu toll ci ñett téeméeri junni ay voyageurs bés bu ne bus boobe mën na ko yóbbu diggante Petersen ak Guédiawaye waaye nag am ñoo xam dañoo ragal daal liggéey boobe bu tàmbalee embouteillage yi gina metti lool sax reportage Koumba Sandiane Faye. fukk ak ñaari commune la fas yéene jaar moom BRT fas yéene jóge gare routière bu Petersen wutali Guédiawaye di jaar boulevard Général de Gaulle boulevard Dial Diop rond-point Liberté 6 Grand Yoff Parcelles Assainies Cambérène liggéey yi fas yéene door. Guédiawaye waxuñu ba ay côté Grande Mosquée. fan lañ la wax ne fa lay jógee. non xamaguma ko nag c'est une bonne idée mais xamaguma exactement mais je sais que ci banlieue yi lay jógee dem Dakar. ça va arranger le problème. foofee sax ca rond-point Liberté 6 bus rapide transit bi askan wi ñu ngi koy xaar donte sax ñu ngi xalaat jafe-jafe yi leen liggéey bi na ma jural. parcelle vingt suñu unité moom def nañ fa ay pavé ak yooyu xam naa pour tamit yenn oto yi di aw noonu. am na ay tëli yu fa génnee dina indi ay jafe-jafe. nit ñi dina xam naa souffrir buñ koy defar ndax liggéey fii Sénégal day yàgg. ñenn ñi mel ni ñuy wax ne kuy defar omelette foog nga toj nen jafe-jafe yu ndaw du ci mën a ñàkk. c'est ça le problème des Sénégalais dañoo yàkkamte. dina indi tuuti problème mais je crois ñoom ñu def étude bi prévoir nañ loolu quand même. au début il faut que mu am problème mais ça ira quand même. il faut que ñu patient un peu quoi. ngir fànk yooyee jafe-jafe ni leen ko terre bi juralee délai bi ñu
jàppale yooyu lépp liggéey dañu war a sàlloog moom. mais pourquoi chaque fois mu am ay gàllankoor ay problème de délai de livraison TER bi c'est pareil bon yooyu ñuy defar surtout au niveau de Rufisque et ainsi de suite yooyu ñoo très bon parce que dem naa ba xool. lancement officiel yooyu lépp liggéey ñu namm ko amal tey ci altine gi boobu lépp bus dina transporter lu tolloog 300 junni ci ay passagers bés bu yàlla sàkk askan yu dëkkee yooyu lépp commune di ñaan kilifa yi ñu jël matukaay def seen kéemtalaay kàttan ba mu dal di woyof ci ñoom. ñaar lañu ñu amee gaañu yu metti sax ci attaque bi nga xam ne moom moo rotal bakkanu Abdou Elinkine Diatta bu MFDC ni ki dëmb ca Moulomp ca Casamance kenn ki nag moom moo ci mucc mu ngi ca l'hôpital régional bu Ziguinchor waaye tey ba fa kilifa yi demee gis nañ ne daal moom bakkanam moom mi di Pascal Faye nekkatul ci xottu gerte Lamine Ba. ay booru midi bu passé ñeent fukk ak juróom simili la avion bi yegg si aéroport bu Cap Skirring ci biir nag téeméer ak juróom fukk ak juróom ñaar passager ñoom ñëpp di ay touristes yu bàyyeeko ci Europe vol bi nag moom la ñu dippee vol inaugural mooy li woñe ne saison touristique bi door na ci Cap Skirring Ibrahima Ismaïla Ndiaye moom mooy préfet bu département bu Oussouye. dañuy am mbégte tey ñëw inaugurer le premier vol bi mooy li muy symboliser mooy doorte saison touristique de manière officielle ci Cap Skirring ku xam Cap Skirring xam ni village touristique la situation yi bu amee dañuy am mbégte ñëw partager ak nit ñi l'arrivée des 150 passagers yi njëkk ñëw dalal leen jàmm. ngir gën a tax touristes yi di ñëw fa nga xam ne rek moo di Casamance rawatina ca Cap Skirring mairie bu Jembereng am na ay dogal yi nga xam ne jël nañ ko buñ sukkandikoo ci kàddu maire bi lee Tombongé lay wuyoo. ci wàllu éclairage public par exemple ñoo ngi def amélioration parce que dëkk bi léegi tane na donc noo koy gën a leeral ci wàllu assainissement itam. ñu ñëwaat nag ci erreur bi nga xam ne am na ci élément boobee nag di waxtaan ci kii di Pascal Faye di kenn koo xam ne moom moo mucc ci attaque bi amoon démb ba bakkanu kii di Abdou Elinkine Diatta dal di ci root Pascal Faye ci micro beeg suñu ndaw foofee ca Ziguinchor Lamine Ba. fusillade bi mu amee indi nañu ñaari blessé fii am na koo xam ne dafa egsi def 10 minutes après mu gaañu mais am na keneen koo xam ne dañ ko gaañ ci poccu ndeyjoor bi beneen tànk bi ci oom bi mu ñëwee nag spécialiste yi maanaam docteur yi nga xamante ne seen xam-xam dafa màcc ci côté yooyu yëpp ñu ngi fa woon parce que directeur dafa demandé woon ñëpp ñu ñëw docteur yi paramédicaux yi ak administratifs yëpp ñu ngi fa woon bi mu ñëwee nag toppatoo nañ ko li ñuy wax les premiers soins au niveau des urgences ñu xool que ne dafa war a dem bloc dugal nañ ko bloc opératoire faj nañ ko opéré ko ba léegi mu ngi ci jàmm te ci suba dem naa fa seet ko ba laajte naa ko nee na métit bi mu ngi wàññeeku et il va bien il est conscient ba fi mu toll nii mën nañ ne daal maanaam nekkatul ci danger daal fi ñu toll nii. kon li ñu ci waroon def yëpp def nañ ko ci. li ñu ci waroon def yëpp def nañ ko wut nañ garab li fi amutoon wuti nañ ko pharmacie li amoon fii yëpp wut nañ ko ba defal ko sans aucun problème. fu mu nekk nii saa fi ordonnance. effectivement léegi jàpp nañ ne daal nekkatul ci danger. mu ngoog ñu ñëwaat waxaat ci foofa sorewul Kédougou client wu Senelec gi ñoom te dañu yow mer ba futu li ko waral mooy seen facture yoo xam ne dafay metti lool rawat na sax ci ñett weer yi mujj Kédougou Ibrahima Jabaxate. bari nañu ay abonné Senelec yi seetlu yokkute bu jéggi dayoo ci seen facture d'électricité bu bimestre bi ñu weesu nii su fekkante ne am nañu nemmeeku yokkute bu toll ci ñaari téeméeri dërëm ñeneen ñi ñoom li ñu nar a fay moom jéggi na dayoo. Tandiagne Camara mooy délégué bu quartier bu Togoro. ñoo xam lu xew ci Senelec parce que da ngay gis ku war a fay parce que man li ma doon war a fay damay fay 20 000 francs ou 25 000 lu mu bon mais indi nañ ma facture 100 000 francs loolu passé suma jabar fu mu ne nii tàllu frigo mais comme contrôle bi daal mu ngi ci turam quelquefois dafa koy fay 1000 francs wala 1500 mais bii yoon indi nañ ko facture fukki junne ñun loolu vraiment jaaxal nañu. bi ñu jokkoo ak waa Senelec bu Kédougou xamal nañu ne daal ñu ngi ñaax consommateurs yi pour ñu mën a ñëw ci agence bi pour ñu mën a xoolaat facture d'électricité yi Souleymane Sarr mooy jiite agence Senelec bu Kédougou. il y a des problèmes de facture nga xam ñun ñoo waroon redresser ñoo def erreur de relève au niveau de la facture il faut se présenter au niveau de l'agence boo ñëwee ñun daan jël facture demande sur les lieux revoir xoolaat index bi bu baax a baax bu fekkee index dañ ko war defaraat ñu defaraat facture bi au cas contraire ñu joxaat la sa facture ñu la sa consommation. Il y a ces deux cas là qui peut se poser. li ñu mën a jàpp rek moo di ne am na ay jafe-jafe ci agence rurale bu Kédougou ba tax na sax ñu bëri yaakaar nañu daal bu ñu ko ériger def ko en agence principale dina tax ba jafe-jafe yu bëri wàññeeku bu baax a baax Ibrahima Jabaxate moo doon jokkoo ak yéen fii ci diwaanu Kédougou pour RFM. ñeenti waxtu fekk na fanweeri simili fii ci RFM.
ak RFM kumpa jeex na. Seydou Nourou Ba. luuma la boo xam ne xam-xam lañ fay wecceekoo muy sax loo xam ne dafay dimbali ñi di producteur ak technicien ñu jokkoo waxtaan ci wàllu njënd ak njaay ak lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu mala yi lu toll ci fanweer ak juróom ci ay organisation ak producteur nag ñoom dañ leen sax tàggat ngir ñu gën a xamle seen i xarañte loolu nag li ko waral mooy am na doom boo xam ne mu toll ci daanaka ñaari téeméer ak juróom fukki million suñuy koppar ñu ko nag joxe di waa FIDA di Fonds développement agricole tey lañ ci doon waxtaanee mu damax njoon ay xarañteef yoo xam ne li ko tax a jóg mooy développer wàllu mbay mu am solo bokk na ci ñu xalaat luuma bi ñuy waxtaanee weccante xalaat ci njënd ak njaay ak production directeur exécutif FNDASP Jean-Charles Faye di ci indi ay leeral la. boo jëlee ci wàllu bassin arachidier li nga xam ne moom la nit ñi di lëkkaloo maanaam ñiy jënd ak ñi nga xam ne ñooy jaay dañ ko tënk ci ay këyit mais tënk ci këyit rek wóorul parce que këyit aussi mun nga ko am mu yàqu wala lootoo ko gis mais ñu def ko ci xarala yu bees yi ci internet ci web bi ba nga xam ne ku am téléphone bu ndaw nekk ci benn gox boo ko jëlee boo dugalee ci biir rek di nga gis xarala yi nan nga ciy jëfandikoo ci sa tool ba nga xam ne di nga ci mën a am njëriñ. ministère bi ñu dénk mbay mi ak équipement rural di rafetlu anam yi nga xam ne moom la FNDAPS doxalee Moussa Mbaye di chef de cabinet bu ministre bi. suñu naan baykat nag c'est au sens large du rek ki liggéey ci suuf si nappkat bi ci la bokk sàmmkat bi ci la bokk. donc atelier bi jëmoon ci dooleel seen lëkkaloo ak itam yokku seen xam-xam. fanweer ak juróomi mbootaayu producteur juróom-ñetti ministère ak institution équipe bu FNDASP ay services ak partenaires techniques financiers ay consultants ak ñoo xam ne dañuy indi xalaat ci mbir mi ñoom ñëpp liggéey nañu ci don FIDA bi Benoît Thierry di ki leen teewal ci Afrique sowu jant. le gros travail qui a été fait par l'équipe. liggéey bu am solo la ñu def rawatina ci wàllu partenariat ak producteurs yeeg ñi nga xamante xam nañu léegi fi ñu war a jaar lu am solo la. pour la diffusion des savoirs. ab caravane amal nañu ko bokk ci ay association yu producteurs yu bari dem nañu ci région yu bari ci Sénégal ngir weccante xalaat ci li gën ci mbay meeg càmm ji. faw ñu bàyyi xel tout tànk ji ami laago te mënuñoo dem l'école seen chance dañ leen ko war a jox ba mu sëkk li mooy gis-gisu COSYDEP te nag ñu doon waxtaanee ci ab lël buñ ci doon amal jëm ci saytuwaat ñàng mekk ñàngale mi leeral yeeg Hélène Ramagnan Diagne moom mooy PCA bu COSYDEP ci micro beeg Fatimata Ly. ñi nga xam ne ñooy ñi nga xam ne ñooy jàng ñu nekk ko ci condition yoo xam ne dinañu mën a jàng bu baax a baax muy wàllu infrastructure comme ni ko tubaab di waxee ñuy jàng foo xam ne vraiment classe la foo xam ne bu taw bi amee du leen sonal bu tàngee du leen sonal bàyyi sàkket yi ak yooyu loolu bokk na ci bu ñu sañoon tamit yi nga xam ne jàngalekat yi ñu ngi koy jooytu bés bu nekk bu ñu sañoon état bi di respecter ay engagement am ak jàngalekat parce que loolu mooy tax mu njoñ bu ñu sañoon tamit lii nga xam ne dañu koy dugal ci njàng meeg jàngale bi mu doon loo xam ne dafay jëriñ askan moo xam jàngu daara la moo xam jàngu école la jàng bu mu mën a doon waaye na jëriñ delluwaat ci askan bu ñu sañoon tam tout tànk yu jigéen ñi ñoom ñëpp ba fu mu munti nekk dañ leen di bàyyi ñuy dem jàngi parce que jàng ci la ñu toll temme fu ñu nekk ni ku jàngul di nga am rëq-rëq moo xam nag jàng bu mu mënti doon waxuñu jàngu nasaraan rek mais jàng nit ki dafa war a jàng pour am xam-xam pour mën a dimbali boppam donc yooyu yëpp dafa nekk ay rëq-rëq yoo xam ne ñun dañ ciy liggéey ak parents d'élèves yi di ci liggéey ak autorités yi. RFM Sport. Youssouf Bodian maa ngi leen nuyu. di la fay Seydou di nuyu ñëpp. tàggat yaram fu ñu koy tàmbalee. coupe du monde bu football moins de 17 ans yi première journée bi di wéy tey bu 23h jotee dernière équipe bi représenté Afrique di Cameroun nekk champion d'Afrique en titre ñoom ñoo daje ak Tadjikistan kon match boobu 23h lay doon Italie Salomon ñoom ñooy daje ñoom it Espagne Argentine di match boo xamante ni tamit match bu mag bu ñuy xaarandi tey ci ngoon la bu 20h jotee yeneen ñetti équipes yi représenté Afrique yëpp kon. am nañu ndam maanaam Nigéria ñii di Angola ak Sénégal démb mi daan équipe États-Unis 4-0 donte sax dañoo teel a mëne Sénégalais yi dañoo fexe ba ñëwaat ba daal di roppi waa États-Unis
ba tax na kon kenn ci formateur yi ca jàmbaar di rafetlu taxawaay équipe nationale bu Sénégal moo jàpp ni kon réaction bu baax lañ am démb waaye tamit mental bi baaxoon na coaching bi nekk noonu ñu déglu kii di Abdou Aziz Fall ci jokkoom ak Malal Junior Diagne. première mi-temps ba ñuy jël but bi équipe bi mu ngi woon en place taxaw vraiment rivaliser ak américains yi mais malheureusement but bi biñ ko jëlee c'était un moment boo xamante ne nii le Sénégal jouait bien waaye li ma ci gën a neex mooy biñ ko jëlee taxul ñu andi affolement jàqare donc dañoo continuer daal di def seen mënin gëm li ñuy def wóolu seen bopp vraiment di jouer football bi nga xam ne moom lañ leen xame et ci kaw loolu nag ci la ñu égaliser bi ñu égaliser nag c'est juste fekk ñu war a dem à la mi-temps bi ñu dellusee ak changement yi coach Malick Daf apporté au milieu de terrain et en attaque dañoo gis benn équipe bu Sénégal bu gën a taxaw déggoo bi ndax gis nañ ne deuxième mi-temps bi pratiquement am na ñeenti joueurs jàmbaar yu dugg au milieu de terrain et en attaque loolu andiwaat beneen déggoo ci biir match bi mu permettre xale yi vraiment ñu dérouler seen football occasion yi ñu am ñu exploiter ko dugal ko te loolu nag mooy li nga xam ne moo am solo ci haut niveau boo ciy football occasion boo ko amee da nga koy dugal doo ko raté ndax lu ne mën naa xew ay fait de jeu mën nañoo changer match pour un rien et gëj naa dégg équipe bu Sénégal bu nekk ci haut niveau marqué 4 buts à son adversaire alors que dañ koo mëne woon 1-0 loolu la muy wone mooy xale yi dañoo am mental ci match bi. Abdou Aziz Fall di formateur ci jàmbaar mu am sax ay joueurs jàmbaar yu wane seen bopp bu baax a baax dëmb ñaar dugal nañu but kon ci pour Sénégal ci match boobule Sénégal nag ñaareelu matcham mercredi lay doon bu 20h jotee digganteem ak Hollande ñoom waa Pays-Bas ñoom dañoo daanu ci kanam Japon ci seen match bu njëkk bi. Coupe CAF maanaam tour de cadrage bi ngir mën a intégrer lii di phase de groupe Coupe CAF Génération Foot moom mercredi la ci dajal ak équipe bi di école supérieure de l'administration et de journalisme bu Bénin école boobu kon moom mooy jongante ak Génération Foot ci aller-retour ku génn ci confrontation yooyu moom mooy dugg kon ci phase de groupe yi pour Coupe CAF kon match bi mercredi la suba bu 10h jotee Génération Foot ak ñi ñuy dajal nañu amal conférence de presse d'avant match ca stade Lat Dior bu Thiès. démb ca Guinée Orea AC dafa daan foofu ca Conakry waa Kenya di Bandari ñeenti bal ci ñaar kii di Aristide Bansé nekk international burkinabé moo dugal ñetti but équipe Guinée yi kon match retour bi week-end bii di ñëw la fële ca Kenya. basketball lañ koy jeexale ak Pathé Keita mi nga xamante ne kon mooy wéy di nekk ci bopp Guédiawaye basket club ñoom nag ginnaaw bu ñu renouveler bureau bi ci AG bi ñu doon amal démb moom kon la ñu tabb mu wéyal kon di doxal foofule ca équipe bu Guédiawaye basket club wax na ni mbexe bébétam yi ci équipe bi certainement di ngeen ko ci sunu xibaar yi weesu. mu ngoog jaajëf Youssouf Bodian en classe dañ ci ànd ak El Hadj Ndiogou Diène. COSYDEP moo leen di may en classe. COSYDEP mànkoo na ngir njàng bu gën melokaan ngir ñëpp. dal nag jàmm gannaaw affectation yi en classe yi wax tey ci permutation yi maanaam weccoo l'école diggante jàngalekat yi loolu nga xam te ne nag yomb la dem ba jafe pour yenn jàngalekat yi koy naqaru ñu déglu ci leeral yu Babacar Diouf. aw xàll la woo xam ne ni ay jàngalekat mën nañ cee jaar ba ñu déplacer leen jëlee leen ci gox yóbbu leen ci beneen école ñaari jàngalekat yu ko bëgg gisee waxtaan mën na noo bokk ñaan ñu weccente leen ay poste Tamsir Sène moo di chargé du personnel ci IEF bu Bambey. ci cadre mutation enseignant yi am na benn option bu ñu tuddee permutation nag mooy ñaari jàngalekat yu bëgg a échanger ay poste échanger poste boobu mun na nekk ci biir département wala mun na nekk ci région wala mun na nekk ci niveau national bu dee ci niveau départemental agent yi dañuy def ay demande ñaari agent yi nga xam ne ñoo ko si nekk da ngay def demande alors bu dee région bi tam même chose mais bu dee au niveau national ay fiche lay doon. ci métti rek moo di ne doo ngay ñaan rek am ndaxte am na foo war a jaar ba mën a jot ci lii. mun nañ ko rejeter parce que demande permutation dafa am ay critères yu mu war a par exemple ñaar ñi nga xam ne dañoo bëgg a échanger dañoo war a tolloo dañoo war a méngoo garaat. ci wetu mouvement national bi nga xam ne jàngalekat yépp a ko xam te ràññee ko permutation doon na moyen boo xam ne ni jàngalekat yi dañ ciy mën a jaar ñu affecté leen
ci yeneen i gox. syndicat jàngalekat yi jaaxle ci jafe-jafe yi am ci permutation yi tax sax neneen daañu xeex ngeen nag ñu dugal leen ci commission bi yor permutation yi dañ ciy déglu njiitu CELS authentique Abdou Fati. permutation dafay permettre sax jàngale ni gën a jëm kanam parce que da ngay gis jàngalekat boo xam ne dafa bëgg ñibbi Casamance wala Sànq wala Saraya permettre koo xam ne dafa nekk Thiès su ñibbi day nekk ci famille xelam dal mu mën a jàngale nekk ci communauté am loolu nag dañ ko war a encourager parce que dafay tax enseignement apprentissage jëm kanam wante dañu constaté que ñu ngi ciy ay difficulté loolu nag dañ ko mën a nangu parce que gestion démocratique la bokk ren sax secrétaire général bu IDEN interpellé na ci ministre bi moo tax ñun tamit syndicat yi G7 nee nañu dootuñu nangooti sax commission bi nga xam ne mooy commission permutation bi ñun doon ñu si woon présent parce que pour ñun lu normal la mais dañu constaté bañ leen ko bàyyi bañ ko bàyyilee waa DER rek dañu commencé indi ay problème moo tax jàngalkat yi ñu ngi leen di rassurer ni commission de permutation yi incha allah dinañ fa teew fexe ba ñu respecter seen i droit fexe ba permutation yi fluide su permutation yi fluide yi jàngalekat yi dellu fi ñu bëgg jàmm ne ñooy enseignement apprentissage jëm kanam. dañuy jeexaleeg nataal bi ñu leen di xamaleek benn élève jigéen bu xarañ bu nekk ci école Mariama Ba bu Gorée Ndeye Thianelo di xool fu sori ci njàngam nataalam ak Amadou Sabax Ba. Le premier prix de mathématiques, le premier prix d'anglais, le premier. Ndeye Thianelo nekkoon na tamit lauréate concours général édition 2019 bi jëloon 3e prix en grec première ak ci latin daanaka jël na prix yëpp yu ñu tegoon ci concours bi nga xam ne dañ koo jagleeloon élèves yi nekk ci commune bu Gorée. man prix de xaw ma exactement lan la mais mathématiques ak SVT sciences physiques grec latin. ay affaire yu mel noonu la. mu nekk élève terminal S1 ca maison d'éducation Mariama Ba gone gi xarañ lool ci matière littéraire yi moom mi cosaanoo Louga di ñu xamal ne moom dafa am méthode d'apprentissage boo xam ne noonu lay jàngee. ni ngay jàngee français ak ni ngay jàngee mathématique bokkul bu nekk ak li muy laajte ak effort yi nga war a fournir. war a am fukki at ak juróom-ñett ci janvier bii ñu jëm gone gi ma ngay xalaat ca la mu war a def gannaaw bu mu amee bac maanaam li nga xam ne mooy ay études supérieures am. benn affaire si électromécanique wala ingénieur de l'ordinateur et informatique. boo ko xoolee mu ñool lool sew ak teint bu ñuul kukk caane dañ ko mës a ràññee ci njàng muy loo xam ne neex na loolu waa famille wam rawatina maamam ji di Abdoulou. yàlla defal ko jàmm may ko fan gudd mais kontaan naa ci moom boo ko fekk ma ngi ci ay kayam ma ngi ci ay livre am demul dikkul. bi ñu ko laajee ci li nga xam ne mooy secret ci njàng mi caane loo di ñu tontu li. Non, c'est pas un secret. J'apprends comme tout le monde apprend. Je fais des exercices de mathématiques. J'apprends mes leçons comme normalement. ñu gërëm bu baax Amadou Sabax Ba ak Babacar Diouf mbokk yi foofu leen yem yéen ci en classe dig dajal ci ne bi di ñëw. 18h01 sur la radio Futur Média, le journal.